xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diakhaté te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu traité son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye de Gounaffé te li ni mel sababoon na procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye autosaisiroon bañ daal di teg loxo kookee di Moustapha Diakhaté daal di koy tëj lu tolloog 1 mois 26 jours kookee ginnaaw bañ ko bàyyee démb amal na akub conférence de presse daal di amal ay diffamation daal di wax ba weddi boppam daal di ŋàññ magistrat yu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ŋàññ son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit daal di delluwaat ci kàddu yu yëkkati woon ba li ni mel sababoon ñu daal di koy tëj ci kaso bi. c'est li ni mel ci conférence de presse boobee Moustapha Diakhaté di daan amal ci réewu Sénégal diffamation bi mu amal moo ngi ko jëmalee ci commissaire ba nekk ca port ndax ne ginnaaw bañ ko tegee loxo daal di ko fay placer en garde à vue ne commissaire ba nekk ca port daa digaloon élément yu fa nekkoon que ñu daal di nangu lunette yi nga xam ne moom la soloon ngir daal di koy empêcher mu daal di liir ginnaaw bañ ko tegee loxo ci kaso bi waaye tamit ne commissaire ba nekk ca port yemul ci li ni mel ndax ne moom akub asthmatique la te day soxla régulièrement di jël ay médicaments waaye ne ginnaaw bañ ko tëjee woon ca port mënut woon a jot ay médicaments te ne ci li ni mel doomam moom moo ko daal di wax que ne dégg na commissaire bi ci wàllu boppam di wax que ne moom moo wax ay éléments ngir ñu daal di koy xañ ay lunettam waaye tamit ngir ñu daal di koy xañ ay médicaments nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne commissaire ba nekk ca port akub voyou la waaye tamit akub assassin la kàddu yooyee nag kii di Moustapha Diakhaté daal di yëkkati daal di koy jëmale ci commissaire ba nekk ca port du lenn lu dul diffamation ndax kookee di Moustapha Diakhaté lu sabab jotut ay médicaments xamul carrément source bi ndax ne dafa daal di sukkandiku ci doomam li mu ko daal di wax rek mu daal di tënk que ne kookee akub assassin la di yàq deram publiquement donc si li ni mel Moustapha Diakhaté ay propos yu diffamatoire la yëkkati daal di koy jëmale ci commissaire ba nekk ca port waaye tamit ginnaaw loolee kii di Moustapha Diakhaté daal dinay amal ay contradiction jëmale ko ci kàddu yi mu daan yëkkati bu njëkk ba ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ak léegi lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Moustapha Diakhaté ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te kii di Falla Fleur bokk ci leaderu parti bii di Pastef amaloon akub commentaire Facebook te si li ni mel mu bindoon maintien rek si li ni mel régime président Macky Sall dañ ko see jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi. waaye nag si mbir moomee nga xam ne ñëpp xam nañ ko ne kii di Falla Fleur régime président Macky Sall dañ ko doon jaay doole te li ni mel moom moo sababoon ñu téewoon ko daal di koy tëj ci kaso bi kii di Moustapha Diakhaté moom ba muy amal akub sorti jëmale ko si li mel daal di wax que ne kookee di Falla Fleur kenn waru koo daal di tëj kaso rek daal di ci yem waaye ne dans les normes moom ak leaderu parti yu nekk ci Pastef yëpp te di amal ay dérives ne waruñ leen a daal di tëj ci kaso bi kese daal di ko ciy yemale waaye ne ñooñee dañ leen a war a daal di rey benn yoon ngir parti bi di Pastef bu mu amati benn nit bu fay dund. waaye nag ba jamono wéyee bu président Macky Sall wàcc ci bopp réew mi ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël bopp réew mi kii di Moustapha Diakhaté dafa daal di traité ñett personnalité institutionnelle bii di président de la république premier ministre ak président de l'Assemblée nationale de Gounaffé te si li ni mel ginnaaw bañ ko ci tegee loxo ba mu génn démb ba muy amal conférence de presse am bi dafa daal di wax que ne réewu Sénégal ci ay conditions yu inhumaines la ñuy daal di tëj nit ñi ci kaso yi ne dañuy torturer nit ñi ci kaso yi ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn waruñ koo tëj ci kaso ci réewu Sénégal ndax conditions yu inhumaines yi nga xam ne moom lañ fay daal di amal jëmale ko ci jëmm ñi nga xam ne ñoom ñooy prisonniers yi nee nag li ni mel buy am ci réewu Sénégal ñu ko fii amal du ñenn ñu dut magistrat yi nga xam ne xam nañ ko ne kaso bii di Rebeuss nombre exact bu mu war a daal di jël du lenn lu dut 8000 waaye ñoom dañoo tëj lu tolloog presque 30 000 personnes ci biir kaso boobee nee nag li ni mel du dëgg du yoon te principal responsable yi du ñenn ñu dut magistrat yu daal di nekk ci réewu Sénégal kon ñoo ko déggandoo kii di Moustapha Diakhaté ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi moom daa jàppoon que ne
ay nit waruñ leen a sax tëj ci kaso bi ndax loolu dafa tuuti waaye dañ leen a war a daal di rey waaye nag ginnaaw président Macky Sall wàccee ci boppu réew mi ne si réewu Sénégal nit sax waruñ koo daal di tëj ci kaso bi ndax nu ñuy traité nit ñi ci kaso bi dafa inhumain. li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ci discours Moustapha Diakhaté à chaque fois dañ fay daal di fekk ay contradiction waaye tamit ginnaaw loolee kii di Moustapha Diakhaté yëkkati ne ay kàddu daal di manqué waat de respect daal di ŋàññaat son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit daal di ŋàññaat premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu muy wax dëgg ci réewu Sénégal ñëpp xam nañ ko ne bëriwul waaye nag ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne réewu Sénégal problème mu autorité lañ daal di am ne ba muy wax li ni mel dëgg bu kenn mënta dindi la daal di wax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président bu fort la premier ministre bi di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu ba noppi ne ci saa si la koy daal di jëlee ci poste ba mu daal di nekk. nee nag le fait que premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati kàddu yooyu ba noppi ba tey son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy bàyyi ci postam ne loolee lu muy firndee rek moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku faible la. te ne tamit diplomatie bu Sénégal ginnaaw bañ tabbee régime bu bees ba noppi ba tey ci réewu Sénégal sonn na ba yuuxu wàllu ndax ne ku gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog ak Donald Trump di ko proposer ay statu golf ci dëkk boo xam ne kenn xamul sax ay règle yi nga xam ne moom la ñu utiliser ci golf ne li ni mel day firnde que ne kookee nu àdduna bi di doxee da ko daal di bàyyi ci ginnaaw dafa daal di retardé te ne seen retard boobee diplomatie bu réewu Sénégal moom moo ciy gën a daal di sonn waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté daal dinay wéyal ne kàddu yi nga xam ne moom moo ko yëkkati woon daal di koy jëmale ci autorité institutionnelle yu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak président de l'Assemblée nationale te muy guñaafiye ne tey la ko gën a daal di dëggal ne ñooñee lu leer ba am moom mooy que ne ay incompétent lañ mënuñoo jëlee Sénégal d'un point A daal di koy yóbbu d'un point B. kàddu yooyee kii di Moustapha Diakhaté daal di yëkkati nag war naa sabab procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisir comme nu mu ko njëkkoon a amalee jëmale ko ci jëmmam ndax kii di Moustapha Diakhaté non seulement daal dinay dëggal kàddu yu mu yëkkati woon waaye tamit daal dinay amal diffamation dëggalaat kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci régime bu bees bi. donc lu war procureur de la République moom mooy mu autosaisir comme ni mu ko defee woon ginnaaw ba kookee traité woon autorité yu bees yi de guñaafiye. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo